xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne exclusif haute cour de justice Ndeye Saly Dieng blanchi commission d'instruction des hautes cours de justice moom mi nag daal daan na réglé mbir mi nga xam ni moo concerné l'ancien ministre de la femme de la famille et du genre et de la protection des enfants di Ndeye Saly Dieng bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Seneweb ci lecture premier président de la cour d'appel de Dakar Abdoulaye Ba moom ñi nag daal daan na joxe ab arrêt boo xam ne nag ab non-lieu la contre Ndeye Saly Dieng wala Ndeye Saly Dieng Diop règlement boobu nag daal daan nañu ko ab règlement bu définitif ñaar koy notifié c'est 3 mars 2026 ci ñi nga xam ne nag ñoo di ay conseillers am di maître Souleymane Soumaré maître Saly Mamadou Thiam ak ñeneen ñi ci des Ndeye Saly Dieng moom mi daan nañ ko inculpé woon ginnaaw bi ñu koy placé sous contrôle judiciaire le 19 mai 2025 pour ab détournement bu toll ci 52 millions de francs CFA ci session yu fonds Covid-19 moom mi daan nay consigné woon somme bu toll ci 57 millions de francs CFA ngir nag daal di am ab mise en liberté provisoire arrêté boobee nag daal daan na nekkoon troisième prise bi nga xam ne nag daan nañ ko troisième prise bi nga xam ne nag daal la commission d'instruction de la haute cour de justice daan na koy jël le 7 janvier 2026 président Ba et son équipe avaient définitivement réglé le cas des anciens ministres Aïssatou Sow Gladima et Ismaïla Madior Fall, lesquels ont été renvoyés devant la juridiction du jugement. Ainsi, sur les 5 dossiers ouverts à la suite des résolutions de mise en accusation ba tey nag daal ñett daan nañ nekkoon yoo xam ne dañ ko réglé définitivement par la commission mu daal des na kon daal ñi nga xam ne yooyu anciens ministres ku ci mel ni Moustapha Diop Mansour Faye et deux hommes ñoom ñaar ñëpp nag daal daan nañ nekkoon kon en accusation dans l'enquête relative au fonds force Covid-19. Le maire de Saint-Louis Mansour Faye ginnaaw ba mu daal di am mise en liberté provisoire au cours de l'instruction après les contestations sérieuses quant au député maire de Louga Moustapha Diop moom mii nag ba tey dafay des di nekk candidature ba tey bu nekk nag beneen affaire boo xam ne jamono ji kon mi ngi en vue ci mbirum haute cour de justice après première vague d'inculpation la haute cour de justice moom mii nag daal kon war naa recevoir beneen dossier le 10 février 2026 le bureau de l'Assemblée nationale sur demande de la ministre de la justice Yassine Fall a fait enclencher la procédure de mise en accusation des anciens ministres Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xam ne moo di Moussa Boucar Thiam waaye ba tey ci loolu nag daal Abdoulaye Diouf Sarr ci boppam nag daal ginnaaw ba nga xamee ne moo nekk ministre de la santé et de l'action sociale ci assemblée nationale nag daal daan nañu suspendre sa séance pour nag daal compléter boobu le dossier waaye nag ki nga xam ne moo di Moussa Boucar Thiam nekk ab ancien ministre de la communication des télécommunications et de l'économie numérique les députés ont adopté le 27 février 2026 ab résolution portant sa mise en accusation. Il lui est reproché des faits d'association des malfaiteurs de détournement de deniers publics et de blanchiment des capitaux ba tey nag daal ci loolu procédure bu assemblée nationale nag daal war na saisir sans délai le procureur général près la cour suprême celui-ci saisira les plus brefs délais le président de la commission d'instruction ginnaaw ab convocation boo xam ne kon dinañ ko defal ki nga xam ne moo nekkoon ancien ministre di Moussa Boucar Thiam dinaa ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen